on poursuit les amis sur le même concept ñi ngi fii tey marché Thiaroye daal fi fekk nga xamante ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté Pikine mais aussi kenn dootu ko présenté Guinaw Rail ginnaaw ba mën a nuyoo es ma bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di rafetlu tamit fi ngeen déplacé wu fi ngeen jógee ñëw ba fii ci man fekk ma sama bureau loolu bëgg waxtaan ak man ci ay waxtaan maa ngi leen di déglu nag. ginnaaw ba nga nuyoo bu solo boobu mu nuyoo teg mbokki internet yi ñu daal di gis sa digganteeg Daouda Ndiaye la fa am fële nga xam ne mooy nekkoon première pause pierre bi ASC Manko doon def Guinaw Rail ñu gis nag ay kàddu daal dafay jóg ñu bëggoon a xam seen diggante avant tout yéen ñaar lan la seen diggante. non xam nga boo ma laajee ne ma seen diggante dafay mel ni ay dafa am non suñu diggante kenn nekku ci lu dul jàmm ak salaam mu doon rakk ma doon mag yàlla suñu borom def ci li nga xam ne ci la dugg ñëw na seet si ma ba depuis daaw jéeg bi mu ñëwee ñuy waxtaan la ma ko waxoon daaw laa ko waxaat ren rek la ma ko waxoon daaw bu ko tegaatee seetaan ko dina xam ne li ma ko waxoon daaw laa ko waxaat ren mais am na lu ma ko ci waxoon looloo jër lii tey li ma ko dénkoon dem daaw ne ko boo ko téyee di nga am lii mais soo ko bàyyee lii moo la ci fekk daf ko bàyyi lii fekk ko ci li ma ko waxoon daaw daf ko bàyyi lii fekk ko ci suñu diggante jàmm ak salaam moo ci am ak nag bëgg lu baax tey xëccoo am na xiiroo am na baat ak tontu am na wax naa mu waxaat ma wax ba doomu aadama yi jël ñu dañuy juble boo leen seetaatee ci net bi parce que lu doomu aadama yi def rek duñ ko filmer sànni ko ci net bi alors bi maire woowee nañu dama bëggoon ngeen waxtaan ma ne ko xuloo amu fi wax dëgg moo fi am Daouda Ndiaye bu toogee këram képp man ma toog sama kër ñëwul Guinaw Rail ñu daje woow suñu ñu ne ma kaay wuyu am nañu gan non jamais ñu jàkkaarloo mais daf mu fekk fi ma dëkk des fa nag fi ma dëkk des fa xam nga mën nga dëkk ba pare tuxu mais man fi ma dëkk dama fa dëkk ba pare des fa mu ñëw fekk suñu ci am lu ñuy waxtaanee ñu yëkkati ay kàddu jox ko moom mu jël ay kàddu ñu weccoo ci weccoo ba nag ni ko nit ñi déggee gis nañ ci weccoo bi neexu leen parce que moom dafa laaj ne kenn ku ci ne na nga wax jëmale ci man mais man est-ce que wax naa jëmale ci moom li ma waxee jëmale ci moom mooy ci ñi mu àndal wala ñi nga xamante ni ñoo ko encadré nekk ak moom nee naa ci façon bi nga xamante ni ñoom nañ koy jàppale fii ci suñu gox bi ñun ci fi ñu féetee dara baaxu ci li tax dara baaxu ci gisal ngeen ko seen bopp woote nañu ndaje ñu ne corona bee tax nit ñi waruñu daje mais corona bee tax nit ñi waruñu daje mais wax ji mënta tàggu corona ñun dañuy wax jëmale ci côté am mu jël tontu ñu lañ ko wax moom ci wàllu boppam dégg na ko ñun ñoo seetaan télé amul ku seetaanul télé di gis Daouda Ndiaye mu nekk ci biti di fa def loo xamante ne vraiment nit ñi ñam koy defal dañ koy apprécier waaw mais ñun lan la fi def boo doy dajale ay nit sax sa kër di leen may xaalis loolu jarul nettali ku nekk ci mbir moo xam ne da nga ci nekk professionnel waroo delluwaat ci kaddu yooyu ba may jàng kenn jëlul xaalis jox ma bi ma amee sama xaalis maay seet ku ma neex ma jox ko leader bi ñu soxla bëgg ko du tontu yooyu ay doomu aadama jamais loolu da nga koy denc ba dem sa kër woo ki nga xam da nga ko bëgg a tontu même bu waa ji jëlee sax wax ko publiquement ci la ñuy xamee yow ci ban façon nga mais publiquement dañ la wax na la li ngay def fële ñëwal def ko fii mais li ngay def fële gis nañ ko. est-ce que jàppoon ni tamit bëgg setal deram moo tax mu tontu la publiquement. non lan lay setal deram kenn neewul na ko sàcc nga kenn neewul na ko da nga agressé kenn neewul na ko da nga jël yëfu jàmbur li muy indi di ko jox doomu aadama yi ñaar moo ci am soit que ñu jox ko ne ko jox ko population bi wala moom mu dem lijjanti ko ci xam-xamu boppam ak ci mën-mën boppam am ko ñëw war ko jox nit ñi mais est-ce que moom war na joxe fàtte Guinaw Rail rawatina Guinaw Rail nord xam nga suñu nee Guinaw Rail la mais dafa bokk entre Guinaw Rail nord et sud. tey jii bu ñu ñëwee meilleur journaliste ñu tàmmoon ko Guinaw Rail nord kan la ñuy wax buñ ko doon wax fi mu toll nii yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi mais tey dañ naan ñun naa ko yokk baxa tey moo fa nekk un gars boo xam ne journaliste la mi ngi ci yenn télé yi nga xam ne ràññee nañ ko. nga dem Guinaw Rail si ñuy wax kan Younoussa Baldé tey bu ñu doon wax noonu la ñuy wax mais bu ñëwoon tey jii ki dàq jàng ci Guinaw Rail mais kan la ñuy tudd am na keneen ku ñuy tudd ku dul Daouda Ndiaye mais biñ ñëwee médecin bi nga xam ne yàlla suñu borom may na ko xam-xam ala bokk ci mairie yi budul sax ki fi dàq ki fi gën a xarañ ci médecin budul moom bul ne juróom la ci àdduna bi moom ci la bokk fan la dëkk mais Guinaw Rail
li fi daloon ñenn ñi la ñuy bañ mu dal ko am na ñoo xam ne tey ay njiit la lu woon bokk ci politique nekk ci politique bu baax tey jii lan moo leen yóbbee li ñu am li ñu ñàkk mais parce que lañ doon téye ci seen wàllu bopp yaakaar na mi ngi dem fi mu war a dem fa ñu dëkk gisuñu ko bala nga ni naam nag dafay fekk nga ne fa nit suy toog di wax di jay boppam dañ ñëpp naan ma nga ne ñun waxuñu ko lii wala lële liñ ko wax seen net et clair ginnaaw raay nord dafa am lu soxla lu ñu génnee ko def ci biti ñu bëgg ko defal leen ko soo ko defee dinañ ko wax soo ko deful dinañ ko da koo defagul. ci kaw da koo defagul dafa mel ni moom dafa am benn tontu wala benn réponse boo xam da koy jox waa Guinaw Rail parce que dégg nañ ko si biir kàddoom mu ne woote na fi am ndaje waaye gisul lu tolloog 10 personnes nan nga jàngatee loolu. ah non xam nga tey wax na ko nee na lu jëm ci corona bi tax wootewul bi muy woote ndaje boobu ñan la wax ne dama soxla ngeen indil may nit ñun Sénégal fii xamante nañ tey amul journaliste ak homme de politique booy wax ne ko nit laa soxla soo duggee Guinaw Rail dañ lay ji limal ñetti nit yooyu man Escart du bàkku su ma nekkul P nekk 2 wala ma nekk 3 li am solo mooy li ñuy wax na ko dégg bu baax boo wootee ndaje mënul am 3 personnes mooy ña mu jël jiital leen ñooñu bu ñu leen wooyee seen yaay la ñu indi seen jabar seen doom seen tante ne nitu Guinaw Rail yaa ngi nii doo gis nit ñooñu muy wax seen doom seen jabar seen tante seen impaañ la ñu mën a génne mënuñu génne keneen parce que duñ fi dara loolu ñun ñoo ko wax ñi mu yaakaar teg leen ci wetam ñooñu duñ dara ci Guinaw Rail Nord tous kenn xamu leen man Escart maa wax loolu lan la bëgg ñu wax ko ñun li ñu bëgg mooy dañ la wan suñu bopp wax la suñu bopp dajeeg yow ba ñuy dajeeg yow ndaje la fii am na lu ñu la dénkoon tegaatal image yi nga déglu ko ku ñu nekkal ci kër gi ñu nekkal la ci naaj bi du alal tey boo joxee Guinaw Rail Sud ci benn façon joxal Guinaw Rail Nord ci benn façon nga mais dañ ñi depuis boobu ba léegi ñun ay wax la ñuy dégg mais buñ la fekkee see ci ndaje bi ñu daje li tax ñu waxal la ko fa dañoo dajewul feneen fii ñu dajee la ñu dégg nit ñi di wax ñuy tàgg ñenn ñi di gërëm ñenn ñi mais ci cadre bi nga xamante ni moom ngay def ci lan la ñu ngi fi yebal ñu war a def ñun gisuñu loolu. am nañu sañ-sañ nag boo jëlee parole ne nii laa ko doon doxalee ak nii ak nii mais foofu ñu la séntu woon xaw ma ku la xelal wala sax xam-xam bopp la mais tey li ñu tontu dégg nañ ko. li ñu tontu dégg nañ ko yow Daadu li ñu tontu dégg nañ ko alors tontu nag moom la olof naan du forox ak nangam non non ñun tontu xamuñu sax forox ak ñàkk ne soo ñu tontoo ci moment boobu ñu wax la li ñuy wax paas nañu soo toogaatee ba xool wala ñun ñu toog ba xool xam ni vraiment li ñu waxoon. am nañ ci njuumte am nañu sañ-sañ woo la ne dañoo juum mais tey ñi fa teewoon ñëpp koo ci woo danaan la Daouda Ndiaye mi day wax dëgg yàlla dégg nañ ko muy wax ci yenn yi ci lu baax mais ci jëfin bi nag dafa demee boor lool te Guinaw Rail Nord nag quartier Sadio Guissé quartier Semou Sène quartier Yara Diop taxawaay bi nga xamante ni mi ngi feeñ ci yeneen dëkk yi ci biti ñoom ñoo ko waroon njëkkee bu dee ci nit ñi ñoom ñoo ko waroon njëkkee bu dee yow sa jëf-jëf ñoom yow yaa ko waroon njëkkee mais yooyu nag lu ñu war a seetaat la parce que jataay boobu ma doon waxee sànq ak jataay bii ñu ma jox micro bii man seul la ñuy poser question mooy répondre ci li ma xam laay wax ci li ma gis laay wax ci li ma dégg laay wax li ma dégg mën na doon dëgg mën na doon ñàkk bañ a dëgg mais li ma gis sa sama bopp te mu leer ma loolu am naa droit wax ci te ci loolu laay wax nii. ak la nekkul divergence politique parce que buñ ko xamee léegi Daouda Ndiaye ñu ngi koy commencé gis ci milieu politique est-ce que nekkul tamit milieu politique bi muy mënee moo tax par des fois ci biir ay questions ci biir ay réponses am ñu siy dégg ay réponses yi nga xamante ne ni ça sonne mal à l'oreille. non ci àdduna ñëpp tey nga wax lii ñun la da nga juum nga dem ba toog xam ne effectivement dama juum ba ci man mii mais dama ne la Daouda Ndiaye keneen situation yi muy def ku taxaw ne du politique da ngay nax sa bopp. am na lu ñu waxoon 2019 mais nañ teg kaset yi am na lu ñu waxoon 2019 et loolu mu ñu waxoon ci 2019 jàll na ñu ngi ci lan. 2021 mais am na lu mu bëgg. tey ku ne xam na ni tey ci benn côté bi mu bëgg ñun xëy suba tel wala mu am na mu demee nit ñi ne voilà président la ñuy séntu de gauche à droite mais ñun am nañu droit ñun bu boobaa ñun doomu Pikine am nañu droit ne Daouda Ndiaye moo ñu doy pour ñu def ko président. pourquoi pas mais terewul dañ lay wax li nga xamante ni. jàppe nañ ni mooy dëgg du moom la ñu contre suñ ko contrôle ndaje boobu tey duñ fa ñëw suñ ko bëggul woon ndaje boobu duñ fa ñëw mais dañ ñu ko ndaje boobu ci ni mu ko doxalee
ak ni mu koy defee ci yeneen yi looloo tax ñu posé ko question laaj ko ci yenn situation yi mu war ñu ci wax mu indi xuloo mais professeur waroo xuloo parce que dépassé nga foofu parce que baat ak tontu bu amee bu ñagasee rek.